donc tey dañ daje woon fii Kër Madiabel ci mairie bi pour waxtaanee wala boog préparer li nga xamante ne mooy gàmmu Médina Niassène ci bien entendu biir Kër Madiabel ci édition bi nga xam ne mooy 2026 événement bu ni mel nag boo koy dëgmal faaw nga waajal ko moo tax ñu woote ndaje woo comité d'organisation bi muy raxas kuy dëgmal xew bu ni mel faaw nga waajal ko faaw nga préparer ko moo tax effectivement ñu daje fii ni ci mairie Kër Madiabel ñëw indaale aussi suñu chef de service ak yeneen structure yi nga xam ne jàpp nañ ne bu ñu leen boolee ci mbir mi mën nañu am événement boo xamante ne événement bu jaar yoon la bi ñu waxtaanee nag am na ci poñ yu bëri yoo xam ne ñoom dellu si nañ si ci seen i bëgg-bëgg waxtaanee nañu wàllu sécurité wàllu santé wàllu hygiène wàllu hydraulique wàllu communication waxtaanee nañu wàllu alam gi waxtaanee nañu wàllu dem ak dikk bi en tout cas am na ci point yu bëri yoo xam ne foog naa dellu si nañ si ñoom wax nañu seen i bëgg-bëgg service aussi indi nañu tontu yoo xamante ne jàpp nañ ne en tout cas ci en terme d'engagement ñoom seen xel dal na amaana lii des nag mooy ñu matérialiser li nga xam ne mooy engagement yi nga xam ne moom nañu jot a jël li daal mooy li nga xam ne peut-être ci tënk mën naa ko wax ci ndaje bi nga xam ne moom nañu amoon tey jii. en tout cas ñun suñu taxawaay mooy bu soobee yàlla dinañu fexe bind service yooyu noonu xamal leen solos ndaje bi mais xamal leen wala boog xamal leen bu baax a baax réalité yi nga xam ne aussi moo fi nekk ñu xam non seulement dayo gàmmu bi ñu xam aussi bu baax a baax gàmmu bi impact bi mu am ci gox bi loolu dinañ ko def dinañ leen ko fàttali ci bind ba nga xamante ni kenn ku nekk li nga xam ne moo ci sa rôle moo ci sa cër aussi ñu matale ko parce que li mu wax effectivement réalité la lu am la lu ñu yàgg di gis la mais loolu yëpp lu ñu mën a jooyanti la incha allah te bu soobee yàlla dinañ xaar suñu tànkatu koy pour mën a jooyanti yooyu noonu incha allah. dëkk bi nga xam ne mooy Kébé Waalo comme ni ma ko waxee sànq ci tubaab rek ku xamul boo ñëwee boo xoolee configuration da ngay yaakaar ne biir Kër Madiabel la bokk alors que dafa di village boo xam ne mu bokk ci dans la commune de Guintékaay donc ci fàttali rek donte lu waxuma ko ci tubaab mais ñun ñëpp xam nañ ne Kër Madiabel amul village Kër Madiabel ay quartier ñoo ko constitué donc bu ñu waxee village rek cela veut dire effectivement mu ngi ci beneen commune boo xamante ne ni particularité am tey mooy dafa nekk ci commune boo xam ne dafa nekk ci arrondissement bu bokkut ak arrondissement bi ma jiite donc man pour ma intervenir ci biir commune boobu noonu wala ci biir village boobu dafay jafe du ma am benn compétence foofu noonu te le sous-préfet bi nga xamante ne mooy sous-préfet Paoskoto Kébé Waalo bokk ci moom buy intervenir peut-être amaana moom it Kébé Waalo la intervention am di yem mais du mën a dugg biir Kër Madiabel parce que bu boobaay day dugg ci compétence su keneen muy tekki ne fi mu toll nii problème boobu noonu yàq le préfet du département moom moo ko mën a saafara parce que doléance bi mu ngi déparé Kër Madiabel mais ñi nga xamante njeexital bi waa Kébé Waalo lay doon donc loolu yàq le préfet du département moom moo mën a porter ce combat là te comme ni ma ko waxee ci français aussi dinañ def suñu kéem kattan ci biir compte rendu bi ñu xamal ko jafe-jafe boobu noonu mais it bu ko jaree it ñu bind lettre à part boo xam ne dafay ñëw aussi pour gën a dooleel li nga xamante ne mooy compte rendu bi ñu ko defal benn lettre pour un peu attirer son attention sur le cas particulier donc de Kébé Waalo incha allah. li ñu fi dégg nag dal na suñu xel naka ñu koy faral di waxee soo amee yitte dem ci fa nga yaakaar ne foofu lay fajoo wax ci ak kañ yaakaar ne moo am loxo ci faj ko mu wan la ne moom taxaw na bu baax a baax pour faj soxla si ci nu mu gën a gaawee ci ni mu ko manee su boobaa yow sa wareef mooy am yaakaar te ñaanal ko yàlla donc ñu ngi am yaakaar ñu ngi ñaan yàlla engagement yi nga xam ne moom la fi chef de service yi jël lépp jàppandi lépp sotti ci jàmm. Nous sommes venus à sa rencontre. Lui, il est venu avec tous ses chefs de service. En fait, nous leur avons exposé nos besoins à travers notre cahier de sollicitation pour la 78e édition de l'organisation de notre Gamou, le Gamou de Médina Niassène Kër Madiabel, qui est prévu pour cette année, le 17 janvier 2026. Donc, après l'expression de nos sollicitations, Monsieur le sous-préfet, à travers ses services ici présents, nous a
bien rassurés. Donc nous avons l'espoir, et ce n'est pas la première fois. Monsieur le commandant l'a rappelé tout à l'heure, que nous avons déjà l'habitude de tenir ces genres de réunions. Une réunion préparatoire pour le Gamou de Médina Niassène Keur Madiabel. Bon, maintenant, ça fera bientôt quelques fois qu'on l'a tenu. Nous avons tous l'expérience, en fait, comment ça marche et tout ça. Mais quand vous avez la chance de tomber sur un administrateur à la qualité et à la trempe de monsieur le sous-préfet, qui conduit cette réunion en fait de cette façon si transparente et si efficace, et après avoir entendu l'engagement de tous ces chefs de service ici présents, on ne peut être que rassuré. On est très rassuré par rapport à ce qu'on a entendu. Maintenant, nous prions Dieu et nous le accompagnons en fait pour la réussite de cet événement. Ce n'est pas l'événement de Médina Niassène Keur Madiabel, mais c'est d'abord l'événement de l'arrondissement de Wack Ngouna, département Nioro, région de Kaolack et du Sénégal. Donc, la participation de tous ne peut être que bénéfique. Ce que nous faisons, en fait, va directement dans le compte de tout Sénégalais, tout musulman. Donc, l'implication de tous est souhaitée. Donc, si ces chefs de service-là s'engagent à ce niveau, en fait, on est très rassuré par rapport à la suite. Dañu feddali suñu càkkuteef ci ne dañu gis ne daaw xalif bi daanaka cérémonie bi tuuti mu nekk ñaari temps ci lañ ko déroulé. Bu njëkk bi à partir de 17h ñëpp wax ba pare après ñuy xaar xalif bi dañu sàkku nag ci monsieur le sous-préfet ici présent ak ci kanamu chef de service yi fi nag surtout commandant mi amee sécurité ne bëggoon nañu ndollal ci sécurité entre Médina Baye ak Keur Madiabel parce que ñi jógee foofu dañoo bare te rotation lay doon dañuy dem ak a ñëw te itamit xalif bi ci boppam suy jóg on aurait souhaité que ñu am sécurité bu ko accompagner de chez lui à chez lui maanaam këram ba këram ci Keur Madiabel ndaxte loolu dafa am solo trop ndax bés bu xat boobu soo yëkkatee sa kilifa dugal ko ci biir mbooloo mi mu jaar fi ñëpp di jaar te dara nekkul ci kanamam finalement def nga ko rek muy kenn ci ñu nekk ci tali bi. Bon, en fait soo xoolee nag ni këru diine bindoo nga xam ne balaa cee kenn ilif mag ñëpp ba mag boo ko dugalee ci circulation yaa ngi bëgg a indi problème loolu moo tax ñu sàkku ci commandant mi fi teewal état bi ci domaine boobu ci kanam sous-préfet ñu yokk ñu defal ñu ndollal ci sécurité bu accompagner xalif général bi mu jógee ci Médina ba ñëw Keur Madiabel accompagner waat ko mu dellu mais axe Médina Keur Madiabel tamit ñu sécuriser ko bu baax a baax ba nga xam ne jafe-jafe mën naa bañ a am foofu. Je pense que le maire, comme on a eu à le constater, donc a participé d'une manière virtuelle. Donc sa présence a été notée et je pense que traditionnellement la mairie va participer comme elle a eu également à le faire en tout cas des années précédentes. Donc la participation de la mairie sera toujours de mise et le maire l'a dit, c'est une participation multiforme et multisectorielle. Donc ce n'est pas uniquement sur un secteur que la mairie va participer. Donc il l'a rappelé, donc lorsqu'il arrivait également aux destinées de cette magistrature suprême communale, l'enjeu c'est de voir maintenant comment redoubler également les efforts en tout cas qui ont été consentis pendant toutes les années passées. Nous avons aussi de wax lu ëpp loolu noonu. Participation bi je pense que dañ koy yokk rek mais participation maire wax na ko du doon participation boo xam ci benn fànn lay doon lu tubaab de participation multiforme multisectorielle ci nga xamante mooy sécurité ci éclairage ci hygiène ci santé lépp mairie da ci dugal loxoom parce que booy wax ambulance yi mairie moo leen moom parce que poste de santé mairie la booy wax hygiène bi également ba ci appui ci nit ñi luñ lekk appui boo xam ne aussi da nga koy jox le comité d'organisation loolu yëpp également participation boo xam ne mairie bi da koy def chef de service yu bëri aussi mairie dafay jukkati xaalis jox leen pour ñu gën a également jàpp seen loxo jàppalante li nga xamante ñoom ñooy comité d'organisation raxab si aussi naka noonu tey fi ñu jëm ak fi li ñu dëmmal mooy li ñu defoon benn nañ ko def également muy ñaar lu ñu defoon ñaar nañ ko def muy fukk lépp loo xam ne fukk la woon ñu fexe également ñu dàbbali ko parce que gàmmu gi je pense que gàmmu Keur Madiabel la comme ni ñu koy waxee ci terme tubaab rek je pense que tourisme religieux la tey Keur Madiabel lu mu koy jural ci koom je pense que mairie bi dafa war a positionner également en première place pour que capitaliser loolu yëpp mais pour que jàppale également li nga xam ne ñooy pèlerins yi ñu ñëw ci gàmmu dal ak jàmm également ñibbi si jàmm